Wa assalamualaikum wa Senegal ñun wa cité Kassor Sotra Kër Massar vraiment sonu nañ de man luñu jaaxal moy état bi milliards yum def ci inondation yi té ñun gisun ci dara xolal tawagul yenn taw yi xolal Kër Massar amato fo jaar kenn amatul fuñuy dugg xolal gor gi ligay ba jënd kërëm retraité ndox ma ngi ni kërëm état duñ ko wara jappalé nit ñi sonu nañ nit ñangi nacc kenn ñepp sigur té ñi ngi naan corona ah kenn amutul fo jaar du kenn ko xamné amna fo jaar fi borom auto yi garé nañ seen auto yi parce que amutul yoon vraiment metti na fo tourne ndox kenn amatul fo dugg kenn amatul fo jaar xol len ndox ni xam nga ni li metti na nit ñi kenn amul fo jaar du auto du ki maire ci gis nga ci xéeri lañuy tégglé di jall man Sénégal gi jall vraiment metti na wa Kër Massar nak mom vraiment ñun bala ñu doon defal département ñu defal loolu ci canalisation ba lepp sorti mo ñu gënaloon waaw ba lepp sorti xolal mbéddi xala kon ñi kenn amatul fu mu jaar kenn xala nit ñepp ñepp gaar seen auto ko gis nga gaar na auto xala mbéddi kenn amatul fu mu jaar kenn xala nit ñi vraiment li metti na de ñafa ba am sa kër ndox mu nar ko ñu nangu ni vraiment sonu nañ ñu ngi ñaan état mu ñew japp luñu ci waaw ñu ngi ñaan état mu ñew japp luñu ci vraiment li bu continuer mom nit ñeppay gennat seen kër yi nit ñeppay gennat seen kër yi sotra Kër Massar mom du canalisation du dara luñ fi def waaw du dara lañ fi def dafuñ fi dara ñu ngi ñaan ndimbal nak waaw c'est état bi lu ñu jappalé ñu parce que sonu nañ